xalaat leen nit ku yoreel bor daanaka waa Sénégal gépp bés bu jot waxtu wu jot ñu fayeeku ko bor ma faal fay ma sama xaalis te ma faal du ab sàcc du ab luubalkat waaw ca dëgg-dëgg waaye nan la nit mënee yore bor bi yépp te dawul jëm fenn te itam nan la lii war a jeexe toog leen ngeen xaar te déglu ba mu jeex ndax lii ma nar a nettali di nga ci am mbetteel dal leen ak jàmm ci Xamle Histoire Wolof chaîne bi ñu leen di nettali ay xew-xew yu neex yéemu ak yu lay yóbbu fu sori abonné leen ngeen activer cloche de notification bi te ngeen toog bu baax ndax lii ci nar a topp dina yóbbu sa lépp Mafal Ndaw amoon na 20 fukki at ak juróom bi muy tàmbalee lépp ca tàmbali ba nekkul woon lu bon mbaa ak muus waaye dafa amoon rekk ay soxla dafa bëggoon rekk def lu baax dafa bëggoon itam nekk nit bu ñépp yaakaar bés ba ñu génnee xaritam bii di Lamine ca dëkkuwaayam Mafal dafa génne xaalis bu mu moomul daldi ko koy jox sama xarit bul jaaxle saa su ne solution day am bés ba yaayam Faatu Njaay feebare dafa lépp ay bor yu bari ngir mën a faj yaay ji tëdd l'hôpital ba gis yaay ji tëdd ak metit ci lalu l'hôpital bi ñu branché ko fu nekk ay raakol muy noy mënatu ko woon a muñ te bés ba mu bëggee doxal mbirum jaay ak jënd as mbitik su mu mën a jaay ay téléphone yu ndaw dafa daldi lépp xaalis bu takku ngir yaakaar koo fay ci lu gaaw waaye xamul woon li nar xew ëllëg njaay mi dafa sooxe ci ay weer yu néew client yi tàmbalee daw te njëg gi wàcc lool ba mënul dékku bëgg-bëgg yi lu mu toppatoowee yaay ji dafa mujjee seer loolu te saa su Mafal yaakaare ak noppalu tuuti ñu wooti ko ci lu gaaw ca l'hôpital ba ci noonu muy laaj xaalis ak di laaj rekk noonu benn bés lépp wëlbatiku waxtu wu jot ñu àkk ko Dakar Thiès Saint-Louis ba ci sax fu mu masul dem ci kaw suuf day mel ni am na ku mu fa yoreel xaalis Mafal fay ma sama xaalis baat boobu dafa mujjee nekk ay way aw tiis wu ko topp ni ak lëndëm ndeysaan dafa daan reetaan rekk di dige ak di moytu nit ñi waaye daawul fàtte mukk waaye Mafal nekkul ab luubalkat dafa amoon ak may dafa mën a wax neexe wax lool wax ju sedd tey te dal xool buy tax nga wóolu ko mënoon naa bàpp ku ne ngir mu abal ko xaalis te fekk ne moo ngi yoreel nit ay million ku mënoon neexalaate la jënd nit ki naan xelam xaalis baa ngi ñëw sama waay suba kuy dinaa la fay sa xaalis jox naa la sama kàddu ndax mas ngaa dégg ne nax naa nit man Mafal ci noonu la ko Mafal di doxale saa su ne ba benn bés ñi mu yoreel bor ñépp tàmbalee waxtaan ci seen biir
gannaaw waxtu midi fekkoon ko muy doxantu ci aw mbedd mu xumb lool ci biir Pikine as góor su màggat Maodo Sarr gis ko kanam gi ñu xamoon ci yaatu ak ubbeeku fasu ndax mer loolu ak jaaxle. yow tamit daf la yoreel xaalis kaay ñu dem kar ko. ci ay simili yu néew ñu wiññeeku ak kanam yu fasu nekkin yi soppiku raglu ay ñaxtu yu sew di jib aw turam tàmbalee siiw ak daw ci biir mbooloo mi ni ab sàcc bu ñu jàpp. foofu la mel ni kuy dugg safara. Dakar nekkoon na ndëgg sërëx ci moom ñi mu yoreel bor ñépp dañu daan weccoo ay xalaat di ko rëbb fu nekk. Mafal daan nëbbatu di soppi ay yoon di moytu nit ñi ci biir quartier yi waaye dëkk bi dafa mujjee nekk fu ko ñépp di ware. ci noonu ak suba ca marché Sandaga dañu ko fiir ba jàpp ko. fukk lañu woon ay woroomi xaalis ay jaaykatu bitik ak ay defarkatu woto ñoom ñépp di xoole ak xol bu tàng. tey moom doo fi jóge te fayoo ñu suñu xaalis suñu la bàyyee nga dem ñu xam ne ñoo gën a yës ci réew mi. Mafal yëg ni xol bi baa ngi waaj a toj ci biir dënn bi loxo yi mel ni ku ñu yeewu nooyi gi gàtt muy xool fu nekk di wiiri wiiri ngir mën a xool fu mu jaar ba daw. ngelaw daanaka amatu ko. xelam am ci lu mu dem ci noonu mu génne téléphone bi ne ko tegg ci nopp yi ak kàddu gu dëgër waaw yónnee ma 100 junni léegi. waa sama gaay yi xaalis baa ngi ñëw. lépp ne selaw. kenn ci ñi mu yoreel bor nit ku rëy te am taxawaay bank loxo bi ba noppi di yëkkati xef yi. xanaa danga ñoo jàppe ay naxa kenn moo dootul daanu ci sa ndëgg sarax gi. am ku ngëpp kurfeñ bi di jéem a wut yoon wu mu jaar waaye ab loxo bu ko tee daf ko naroon a dóor. xaar leen baat bu diis bu dëgër daldi jib ci mbooloo mi. Baye Modou waaw ñépp noppi kenn waxul ndax Baye Modou nit ki randu si ak xol bu ñaw buy napp Mafal ne ak lañ set. waa jaa ngi sol grand mbubb bu ñuul oyof waaye raglu ci gis-gis. danga bëgg a tàggoog say bor Mafal. waaw sama mag dinaa def lu ma man kon kaay wuy si ma su ngoon jotee. ñi nekk ci jaaxle képpay nangu sama ndimbal ñépp ni cell ñu daldi bàyyi Mafal ci noonu Mafal ni pat. ndeysaan Baye Modou nekkul woon waaraate kotu neen ci déggandeem newul woon itam kuy leble xaalis nekkoon na ko am jot nag ak ñi doon doxalante ak moom daawuñu ci génne ak neen. Mafal nangu li ñu ko wax mu daldi signé contrat bi te lii du ko tax benn yoon. ci bés yi ca topp ñi mu ameeloon ñépp jot seen xaalis. Dakar ci boppam masul gis lu ni mel. waaye lan la ko jënde lan la Mafal tayle.
guddi ga ca topp ma faal yeewu xaaju guddi ñaq tey xepp amoon na luy ñuul ci soow mi ab sedd dugg ko jaar ci ginnaaw gi ngelaw li nekk na lu yéeme mel ni dara moo ko dugg dis gann baat bu sedd nekk lu kenn mënul daj addu ci biir néeg bi ma faal jot na nga fay bor ma faal daldi taxaw loxo yi di lox mu sëggu xool loxo yi moo ngi tàmbalee dem di naax saay ndànk-ndànk moom ma faal niki ku ñuy far aw nekkinam ci àddina mu bëgg a yuuxu waaye benn yuuxu mënul génn tànk yi di effacé wu takk ndeer bi ci seetu bi tàmbalee lëndëm yéemu di jommalaate Baye Modou waxoon na ko lépp atte bor fay te bii yoon nekkul woon xaalis lañuy ñëw di ko fayeeku mbokk yi su fekkee histoire bu yéeme bii te raglu neex na la aboneel gaaw ci Xamle Histoire wolof bàyyil benn like te nga commenté te itam partagel histoire bi ak say xarit ngir ñu xam lii ma faal jot a dund nit ku bari bor nan nga waroon a def su doon yow la ndax di nga nangu jël bor boo xamul faye ko ay bor wax ma ko ci commentaire yi waaye gannaaw ma faal ak li mu dund yeneeni xew-xew yu doy waar ñoo ngi ñëw kon bokk mbokk mi xaar ko ci chaîne histoire Xamle Histoire wolof Yeah.